du mës a wax ñu doylu. Sama papa il a travaillé jusqu'à l'âge de 85 ans man su ma doon papa yi Youssou Ndour macha allah ak li ko yàlla defal ci teraanga yëpp muy continuer di dem ci atelier de soudure di liggéey boo ko waxee mu ne la da nga bëgg ma dem ci grand place di mariage ak di carte ak di wér. Je préfère travailler loolu moo tax mu dund macha allah 100 ans téeméeri at. Donc je pense que bu ñu fi nekkee di wax du jeex ñu koy jaale Sénégal yëpp parce que du ñun ñoo perte à travers ondu RFM yi nga xam ne bu ñuy wax ba Alaaji Assane Gueye chaque matin mu wax ñi ngi fii di waxee ci immeuble El Hadji Elimane Ndour. Je pense que ça symbolise beaucoup de choses. Donc lépp lu ñu taxawaay bu ñu munti am ñu duñ ci dara moom moo ñu ko inculqué ñu xam ko conscience yi loolu teel ko gàddu nag. Parce que nit dañu naan bu sa papa demee da ngay jël le flambeau nous on n'a pas attendu que mu dem dañu teel a conscient de li nga xam ne moo ñu ko teg. Il a été très très exigeant et dur avec nous. Si da ngay dem ba finalement da nga naan sama papa est-ce que bëgg na ma chaque fois daf ma lay fàttali la mu ne ay kàddoom Boubacar da nga foog doo dara tu n'es rien du tout parce que moom xam na fu mu jógee loolu ñun daf ñu mës a topp ci suñu trajet yëpp. Donc vraiment bu ñu fi nekkee di seede bëri na mais lépp lu fi am lépp lu fi xew. Depuis bi ñu nekkee xale ba léegi góor gi Elimane Ndour moom moo ko liggéey moo ko taxawee sonaluñu ci dara laajuñu dara du la sonal ci xaalis du la lu mu am dundee ko ma nga Médina la des ba léegi mënoon na fi ne nañ ma yóbbu fii nañ ma yóbbu fee parce que il a toujours gardé benn niveau de vie boo xam ne am ak ñàkk la yemale te je pense que loolu bu ko nit dundee je pense que yàlla mën na la dimbale si lu dara donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax que ni moom laa doon wax on a perdu un père mais Sénégal yëpp xam nañ ni dañu am papa balaa sama papa di génn àddina et je pense que aîné wu famille bi moom mooy symboliser loolu te loolu jarul ma koy nett li ñëpp gis nañ ko donc ñun suñu bakken lañ ci teg li nga xam ne paa bi jox nañu ko ñu fexe ba nga xam ne dañ koy partager ak nit ñëpp donc Mara njaboot gi ñi ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen saxal leen ci diine jubale leen baat boobu sax de du ay waxam moom ndax mësula xam ci ñoom li mu xam ci njaboot gi da ngay defe ne doo leen xàmmee sax benn lañu waaye lépp lum ci mën doon rek nañu ko gën a dëgëral ndaxte àdduna noonu la demee ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla na fi gëj te yàlla def fi jàmm defal leen jàmm yéen itam waaleykum salaamaaleykum Mbacke yàlla ba gudd fan amiin Mbacke yàlla ba gudd